asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. ñu bëggoon a sànnante kàddu jëm ci nekkinu ñaari mbokk yoo xam ni ñoo bokk diine ji bokk réew mi ñu yàgg leen a xam ci ay xeeti taxawaay yoo xam ni man de bu ma àndul ci yëpp it wala ànduma ak ñoom ca yenn ni doxalin ya ànd na ma ak ñoom ca yooya taxawaay lépp laa àndul wala boog bu ma ci àndit xëy na léeg-léeg duñu juboo ca façon ba waaye nag ñoom ñoo bokk ak man di xeex ci réew mi loo xam ne dañu ko jàppe ab jalgati ak wàcc yoon ak tooñ ñu jàpp leen yóbbu leen ci kasob Sébikotane la ñu wax sorile leen seeni mbokk ak seeni jege ñaale te ñoom ñu dëkk ci biir Ndakaaru nga xam ni seeni mbokk buñ leen bëggoon a yóbbul lekk danañ ca jaj coono boo xam ne bii bu jéggi dayoo da doon wuute tey ak nga yóbbu leen ci rëbës wala nga yóbbu leen camp pénal foofa mën naa am bu coono di amit du àgg fenn fi kon loolu lu jara ñaawlu la lu jara ñaawlu la ndax nag am na loo xam ne ku koy def nit ak soxore la gën a nuru waaye nuruwul ak mbaax ñu def flagrant délit mooy dafa am loo xam ne lii dañu ko wax ñoom ñu jàpp ne ñoom loola ñu wax lu dëgg flagrant délit nag su amee man sama xam-xam bariwul ci wàllu yoon waaye la jaadu woon mooy ñu atte leen buñ leen attee lañ leen di daan su fekkee daan day am ñu dem tëdd ko waaye lii nga xam ni moom la seen mbir di ma nuru man mooy li yàgg a xew ci Sénégal mooy jaay doole bu fekkee ne dañoo tooñ nga jàpp leen da nga leen di yóbbu atte leen soo leen attee ñu xam lañ leen daan nga tëj leen ci kaso yoo xam ne yii dañuy jege seeni mbokk loolu su ko deful ak soxor lay wone ko defee ñu ngi koy ñaawlu loolu ñu ngi koy ñaawlu ba fu ñaawlu mën a yem ndax nag ay citoyen lañ dañu am ay xàq yoo xam ne yi dañ leen ko war a sàmmal mel na nag kenn du leen miimal ñi nga xam ne ñoo ko jàpp ne ñoom ils sont aux abois fi mu toll nii yaakaar nañ ne ñoom yooyu pexe rek mooy lijjanti seen biir déedéet du ko lijjanti da koy yokk jotee noonu ko xale yi di waxee da ngeen di dolli ci xar mi karaw yéen a ngi dolli ci xar mi karaw naka noonu itam ñu wax ci suñu mbokk Papa Alé moom itam jiiñ nañ ko ay kàddu yoo xam ne yi ci la ñu sukkandiku donte man itam foofu gëm naa ni bunduxataa la ngi ci ak singilee ngi ci ndax réew mi ay nit wax nañ fi xëy na lu gën a garaaw lii nga xam ni moom la Pape Alé wax donte wax nañ fi ay secret d'état ay confidentiel ak yooyu yëpp gémmiñ gi mu génnee leen neexul rek waaye fii ay nit jël nañ fiy jaasi dañuy rey nit dañuy bojj nit dañuy saaga nit ñi def nañ fi lu ne fii lii ci Sénégal gii waaye ñooña far gi ñu far ci ñooñu moo tax kenn déggul ñu inquiété leen kon yéen a ngi bëgg a ñaawal mbir mi yéen a ngi bëgg a ñaaw na sax nag ñaaw na te ndaxam moom njiitu réew mi nga xam ni moom lañuy jiiñ ne moom ku ñu jàpp moo la jàpplu waaw ndax moom nee na coñcoom mën na koo teg ci ay dossier kon ku ñu jàpp moo la jàpplu kàddoom
lii la te bim koy wax yàggagul ñu bàyyi leen ngeen déglu ko. Engagé à travailler pour la dépénalisation des délits de presse. De toutes les façons, vous ne verrez jamais pendant ma gouvernance au Sénégal un journaliste mis en prison pour un délit de presse. Les journalistes n'ont aucun risque au Sénégal, ça je le dis très clairement et je ne serai pas démenti. Le Sénégal est un pays bien coté en matière de liberté de la presse. Ça dépend. L'organisation Reporters sans frontières le classe 71e sur 180. Je ne sais pas dire ce classement. J'aurais voulu qu'ils me disent il y a tel journaliste qui est en prison, par exemple, pour son opinion. Ça n'existe pas. Donc, je ne sais pas sur quoi on... mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yooyu nga xam ni njiitu réew mi wax na ko. li mu ci jublu nag mooy nee na ci biir Sénégal gi kenn du fi jàpp journaliste pour délit de presse maanaam aw jëf joo xam ni danga koo jëf te mu safaanoo xëy na aku yoon nee na kenn du ci jàpp journaliste. nee na loolu du am ci suñu réew nee na du am ci biir nguuram ci gàtt rek dama koy tënk ku ko bëgg a xam xëy na te déggoo français woowal xale bi ci sa wet mu firil la kàddu yi. lii nag li mu wone mooy beneen firnde la ci ne ki nga xam ni moo doon wax ji moom ay waxam jaruta dóor sa doom du benn du ñaar du ñett loolu lay jëkk a wone. li muy wone nekk mooy itam la doon xeeñ ca Fatick ba muy dem di mbëkk nit ñi di leen dóori kurpeñ di dugg di wote nga xam ni wote boobu wote bu nul la waaye bëggoon a jaay doole ko tax ndax ba ñuy décompté su dee ay nit ñu normal lañ te xam loi ba ñuy décompté dañuy décompté waale benn wotam boobu nga xam ni moom wot bu baaxul la sànni ko fële. loolu defoon na ko ci Fatick kon loolu mooy continuer ci jaayug doole rek. rancune ŋankal nit ñi koo ŋankal singili ko pexe moo xam ngir faagaagal ko nga def ko. lii nga xam ni moom la ñuy def di jàpp nit ñi di leen tëj arbitraire la gën a nuru. bu fekkee ne ñoom def na ñoot lii nga xam ni moom la ñuy gàttale wax ji mooy du ñoom dong dëgg la du man dong bokkuma caa ko gën waaye ñaata nit a fi wax lu gën a garaaw waaye nag ñu teg fee ay wax ñaata nit a fi def loo xam ne lii su fekkee ne dañuy wax yàqum réew looloo jara wax parce que tout simplement ils ont foutu le bordel dans ton règne ñu ngi lay xatal di xajamal sa cere looloo tax nga leen di def lii c'est peine perdue. su dee lii looloo tax moom dans quelques mois ils seront libres incha allah xanaa li gën a yàgg moom mooy 2024 ñoom ñu génn ci kaso bi mooy li gën a yàgg nag. su dee pour 3e mandat tamit moom ngay waajal ba ne xanaa ma jàpp ñi nga xam ne ñii ñoom ñooy doon ay potentiel ay fauteurs de trouble loolu itam c'est peine perdue c'est peine perdue. ñu ngi xaar réew mi fi mu ne ni ñëpp a ngi jatu di la déglu. ñëpp a ngi jatu di la déglu loolu moom bi yóbboo nga sóoraale ko yow ak say bokk képp ku lay wax baatu TR dong T ak R bu ca topp rek waroo koo tudd TR ba jëm 3e T ak R rek da nga war a moytu baat boobu ndax nit ñi duñ la ko may loolu moom bu yóbboo nga sóoraale ko yow ak koo mën a àndal ndax loolu moom mooy ñun dee nañu rek dee nañu te loolu nit ñi duñ ko nangu poñe nga ñu bàyyi ko ca ñëpp nga suñu loxo yi ñu bàyyi ko ca yeew nga suñu gémmiñ yi ñu bàyyi ko ca suñu bëli yi boo ci jàppee daañu wax ak yow te foofu nga jëm ak ñun soo bëggee lu sedd ci sa bopp ak ci say mbokk bu yóbboo nga xam ne loolu moom lu ne la ñuy waxaale ba mu des loolu parce que nag acte yi ñuy posé moom dafa mel na ci loolu lañ jëm ñi nga xam ne ñoom ñooy taxaw di la ci jañse mooy ñi nga xam ne ñoom nguur gi dafa nekk ci ñeex ci ñoom fii ñu tolloo ñu bëgg nga dàbbaliwaat ñu ànd ak yow dàbbaliwaat ñoo la koy wax muy benn
ñeneen ñi nga xam ne ñoo la ciy ruuxit di la ci jañse mooy ñi nga xam ni def nañu jëye yoo xam ni ragal nañu boo jeexal déwén jéeg ñoom it ñu topp leen ñooñu ñoo lay wër naan la sañ nga ko mën nga ko am nga ci droit. li ngeen nekke nag moom mi ngi bëgg a ëpp. lii nga xam ne moom ngay def Sénégalais yi lebaluñu la ko ndax dañ laa fekk ci ay situation yu metti yu jafe nit ñi merle la xeexle la taxawle la jàppale la ba nga jot ci lii nga xam ne lii seen dénkaan la. bés bu ñu xëyee suba scandale bu xew ci sa biir njaboot bu ñu nee booba fa lay yem bu ñu xëyee suba déggaat beneen 45 milliards lañ fi wax bërki démb ci ay jëndi gànnaay li mu wundu sax a gën a ñaaw waxuma milliards yi moom 45 yi déedéet ndax 94 a ngi fi 27 a ngi fi waaye 3000 milliards sax tudd nañ ko fi ci say mbokki jege ñaale ba tey alal ji nga xam ne ji mi ngi dugg ci ay ruq-ruqaat te kenn amu ci leeral bu leer loolu lépp du jotewul ak 45 milliards yi du problème bi armes yi ñu ci jënd la ñu bëgg a xam armes yooyu armée sénégalaise sax xanaa soxlawuñu lu ñu toll ci arme police bi policier yaa ngi ni yoruñu arme yu baax douane kazalika xëy na nga koy yóbbul wan waa eaux et forêt dëgg la contrebande baa ngi fi nu ko xeeti contrebande nu ko waxee expression bi xam naa ngeen jox ma ko dama ko doon mooy ñi nekk ci àll bi di rey rabu àll yi ñi ngi fi di rey rabu àll yi wala ñuy dagg garab yi wala ñuy taal ay daay ñoo ngi fi di def ay jëye yu jéggi dayoo waaye loolu bala ngeen cee wax leen ci bant yi ñuy jël di ko jële ci àll Casamance bi di ko yóbbu feneen loolu kay su fekkee ne da ngeen di dimbali ko eaux et forêts loolu ngeen war a xeex ba pare te am ngeen moyen yu ngeen ko xeexe ndax ñi koy def yéen a leen jox sañ-sañu def ko scandale bu ñëw rek ñu ne bii bu jeexee xëy na fa lay yem ñun ñu xëy di xiif di mar ndox Louga gi kenn mënu fee am ndox suñu doom yi jàng nañu ba àggale mënuñoo am liggéey chômage bi ne tulleeg màlle njàng mi moom waxaalewu ma ko ku génn it yor diplôme li tax kenn du la jël mooy njàng mais baaxul délinquance bi ci ndaw yi ñëpp teg nañ ci seen bët xale yëpp fi mu ne nii soppali ko nañu ay fàqmaan gune yëpp soppali ko ay fàqmaan ay agresseur réew moo xam ne mii dara baaxul bés bu ñu xëyee suba di ñu tànqal ak ay scandale yi milliards ak ay scandale yi milliards ñu jël suuf si jaay jël kër yi jaay administration bi amatul dara réew mi amul lenn loo xam ne lii ay jàmbur teguñ ci loxo loolu lépp ñu ngi leen koy waxal te amu ci benn bu ngeen mën a taxaw di ko miim yooyu situation nan ngeen ko mën a layyile seen bopp kon il faut que nag nit ñi joxoñ leen baaraam te bu leen yaakaar ne nit ñi dañoo dof wala lii ngeen di def dañ cee mënul dara dañ koy xaaral ab bëgg koo jaar ci yoonu jub ak jubal mooy élection ñëw ngeen am candidat bu valable ñu dem ci élection yi demin wu jub te maandu ki war a falu Sénégal jëm kanam looloy mën a nekk leneen lu dul loolu nag du metti ci ñun ci yéen lay metti bu yóbboo ngeen gëm loolu moom fokk ngeen sóoraale ko moom la cay xew nag suñu borom tabaraka wa taala moo ko xam nit ki tam fa bakkanam yam foofu lay yem kenn ku war a dund benn bés bu jëkk kenn mënta teemu dund ko fa saa war a yemit fa lay yem kon yooyu jarul wax li jara wax daal mooy réew mi day avancer di dox am na foo xam ne moom su fa àggee faaw dana taxaw wala waa réew mi taxaw ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.